mooy day sellalub xol tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam day defar xol da koy setal da koy raxas lu tax mu koy setal mooy xol len rek moo koy raxas mooy leerug yàlla te booy julli ci yonent bi te tagg yonent bi moom julli ci moom benn ndax doo boo tuddee turam faaw nga julli ci moom surtout sëñ bi moom Sëñ Tuubaa xasiday tagg yi gis nga du tudd tur yi moom loolu da ko jaayante doo gis fenn foo xam Sëñ Tuubaa tudd na tur yonent bi di def saat gi gaa yi def saat rek julli ci salaatu al nabi déedéet moom day julli ci yonent bi julli gu mat waaw xasiday yëpp noonu la ko def saa yu jullee ci yonent bi nag yàlla ci boppam boo jullee benn yàlla mooy julli ci yow fukki yoon loolu yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wasallam sëñ bi way na ko itam yàlla mooy julli ci yow fukki yoon yàlla mu màgg moom mii benn yoon rek bu ko jullee ci yow mu doy la sëkk waaw ndax mooy leer yi nga xam ne moom lay sànni ci sa ruux yooyu nag mooy rot ci sa xol di defal sa xol di ko faxas di dindi la fa taq di ko raxas di dindi mboolem yi ci ne xam ngeen ne yonent bi daal wax ne xol dañ koy wax nii waaye jubluñ ci xol bii nga xam ne moom la docteur yi opéré xol foofii la ne xëy na fi docteur yi opéré waaye bokkut ak loolu mbirum ruux la moo xam ne moo dox diggante ruux gi ak jëmm yaram yi nii bërëb boobee nag moo am solo ndax yowmal xiyaam yàlla la muy seet mooy sa xol nu mu demee woon rek nu mu defoon bu fekkee xol bu baax nga yor nga mucc laa man atallaha bi qalbin salim loolu la yàlla xool ëllëg wóore xol boobu nag yi koy def mu sell yi koy raxas yonent bi daa wax ne saa yoo defee lu bon wala nga wax lu bon xol boobu dañuy def benn tomb bu ñuul soo defaatee beneen ñu def beneen tomb bu ñuul soo defaatee beneen ñu def beneen tomb day mujj nag mu ñuul yooyu ak xol boobu taq yooyu mën naa ne ba muur xol bi ba mu ñuul kukk bu waa nag loolu la ñuy wax raan la bar raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun bu defee raan nag boo amee ci yow moom nit ñi waarekat yeeg waxtaankat yi ñëpp jeexul nañ ci yow ndax yow kenn dootu la waxati loo dégg dootoo bëgg lu baax doo bëgg ñi baax ñi sax da nga leen di bañ da nga leen di contre ñii wax ak ñii ni di wax lu baax dara du la neex lan nga seetaan ak ñooñu nga xam ne dañuy def ay musique loolu day am na nit ñoo xam ne nga xam ne ñii dañoo am jafe-jafe ndax lu baax ci boobu la ñuy bañ ak ñu baax ni loolu nag feebar la lan moo lay musal ci yooyu mooy yu baax yi ngay def saa yooyu jullee ci yonte bi dana sotti ci sa ruux dana sotti ci sa ruux xeeti leer yoo xam ni bu ñëwee dana raxas lu bari ci sa xol saa yoo tuddee yàlla laa ilaha illallah boo ko waxee benn rek dana faxas lu bari ci sa xol nekk noonu julli yi ñuy def loolu lay def julli saa yoo ko defee mboolem la ne ci xol bi daanaka xaw nañ ko raxas boo ko defee ci anam nga ko yàlla bëgg boole ko ragal yàlla dana raxas lu mboolem la xew ne sa xol ba mu fees ba mu jeex takk noonu lay demee bu ko defee nag yu sëñ bi daa wax ne tagg yonte bi bokk na ci li muy def mooy yu safi fu aadal mooy day raxas xol bi ba mu set wecc fóot ko ba mboolem taq yooyu génn ci loolu bokk na ci tagg yonte bi def yu safi fu aadan arahul ala wa yajlu sada wa zalama tamo mooy yonte bi daa wax ne innal quluba la tasda kama yasda'u al-hadidu aw kama qala alayhi salatu wasallam mooy weñ gu ñuul ni ngay gis léeg-léeg muy xumaa ba nga gis mu ñuul kukk mel ne du weñ nga xamoon noonu muy ñuulee noonu la xol di def itam xol day xumaa di yàqu am na fu muy toll maanaam xol bi ci boppam mooy dee nga xam ne yow lu baaxum jeexlu ko ci ni ma ko wax léegi kenn mën laa waar ba mu dugg sa xol lu baax sax doo fekke fu ñu koy wax bu ko defee yonte bi dara wax ne li koy xacc di ko defaat ba dindi xomaag ji mooy lan mooy zikrullahi Sëñ Tuubaa loolu wax fii ci madax nabi wax ne wa yajlu sada wa zalama tamo xol bi li nga xam ne moo ci ne ci xumaag ak ay taq-taq ak lëndëm tagg yonte bi da koy dindi ci xol bi di ko ci saafara ba mu set wecc moo tax xasida tagg yonte bi yow boo mënta tagg yonte bi tam sëñ bi defal na nooy xasida tagg yonte bi lu mel ne lan mawahibul naafi' hadi tagg loolu tagg yonte bi la sallallahu alayhi wa sallam jasbul qulub tagg yonte bi la muqaddamatul amdah kooku tagg yonte bi la sallallahu alayhi wa sallam
ay yooyu mooy tagg yonente bi am yeneen yoo xam ne julli ci yonente bi la lu mel ne jaalibatul maraaxi masala loolu julli ci yonente bi la mafatixul bishri nuuru daalin yooyu ay julli ci yonente bi la yooyu nag tag xasida yi ñuy tagg yonente bi ak yi ñuy jullee ci moom benn boo ko yëg sa morom ay jeexit waaye tagg ci yonente bi loolu yi la ci sëñ bi wax mu teg ci nag ne madixuhu zaadi ilal jinaani wa junnati an jumlati niiraani mooy tagg yonente bi mooy sama yóbbal moom man xam nga kenn ku ne booy tukki wala ngay dem war nga am yóbbal suñ borom ci alxuraan moo wax ne na ngeen yóbbalu wa tazawwadu te lu am solo la li gën a dansé mooy faatu jóge fii te yóbbaale woo fee dara ku ko def da nga am loo naqari nit ñi li ñu wax ne xol yi léeg-léeg mooy dee ba duñ bàyyi xel ëllëg waaye ëllëg lu mat a bàyyi xel la te lu dansé te dara woyu foofa itam bala nga koo xam nag da nga ca àgg daa am situation xam ne bu fekk àggoo ci da nga jàpp ne lii amul waaye bis boo waxee bañ suul la gaa yi def ni ñu def nii ku faatu moom niñ daa def rek lañ def mooy sàng la daal di lay jullee dem jébbal la borom rafet ci yow njort nag foofee da nga daal di yewwaat ni nga toog ci jotaay bi noonu ngay toogawaat foofu di jëflante ak yeneen mbindeef yoo xam ni bokkut ak yi nga xamoon fii ay malaayka bu la yàlla defalu tawfeex yi ñu lay laaj sax yow mën nga tiit ba fàtte ko imaginer bërëb bu lëndëm boo xam ne dara leeru fi ay mbindeef yoo xam ne ñu ngi tàmbale fii ba kenn xamul ñooñu ku yàlla defalu tawfeex maanaam doo fa tontu lu nga xam li ñu laaj ni mënoo da ngay yàlla dong da ngay am ndimbalu yàlla rek donc fa mën a waxtaan ku la ko woye falal naan la foofu boo demee nag kooku mi ngi lay sànq la rek Cheikh bu ko doon bu baax bi loolu la daa wax ne ku la woye fal aljana nar na la koo xañ te loolu mooy waxi dëgg la rek fee sëñ bi maanaam yow la ko yam ko xam dara ci yàlla doo ko woye fal dara woyu foofa te yàlla ci moom dafa màgg te gis nga yonente yi rek Seydina Noox ci alxuraan gis nga suñu borom bi ko suñu borom jàjjee yàlla ko wax ci alxuraan ne ko maanaam sa waa kër yëpp jël leen nga dugal leen ci gaal gi Seydina Noox dugal bagage yeeg waa këram yëpp ci gaal gi fekk boobu daa woote téeméer junni at yu manqué juróom fukki at juróom-ñeenti téeméer at ak juróom fukk mu di ko wootee ci yàlla kenn topp ko waa dëkk bi lànk kenn bu ñu waxee ñu di ko sànni xeer dana taxaw di waxtaan nee na ñëw yéeg ci kaw jël ay mool di ko sànni ci bopp benn bis nag yàlla ne ko nag léegi defaral gaal gi léegi damay alak àdduna sépp lay alak yàlla nag ba mu defaree gaal gi ba noppi gaal gi fi na ni découvrir nañ lu ca bokk waaye doomu aadama boobu mënu koo defar malaayka yee ko ci jàppale ndax boobu ay pont amul te gis nañ biñ ko gisee ñu ngi gis ay jeexit ay pont yu demee noonu ci wetu Turquie dañ ko gis gaal ga ba mu ko defaree ba noppi dugal ci waa këram ba noppi dafa am benn kenn ci doomam koo xam ni daa bokkoon ci yéefar yi nangu ko woon a topp ñee dañ ko influencé ba mu ànd ak yéefar yi mu ne ko dugal mu lànk ne lan sa aawi ila jabalin ya'simuni minal ma ne ko fekk boo ñoom gëmuñu la dana taw da leen wax ne boo noppee ci gaal gii dana fi taw boo xam ne yéen ñëpp ay faatu du maanaam ku gëmut da nga dee waaye xam nga nit ki nga xam ne gëmut seytaane da koy mën day jàpp ne yi waxee caaxaan rek taw bu fàggal ni loolu foog gis doom ji ne ko léegi yéen dugg leen ci gaal gi man dina moom bu fekkee taw am na damay yéeg ci montagne bi rek aywa dinaa mucc noox moom boobu xam na li xaw ne ko laa asima nu ko waxee min amrillahi illa man rahim fi mu ko waxee taw bi sóob wa xaala baynahuma al mawju fa kaana min al mugraqin léegi bañ labee ba lab mbir ma jeex li ma bëgg a net li foofu la ne mooy noox ci moom daa ñaan suñu borom ne ko kii nag inna ibni min ahli wa inna wa'daka al haqq mooy keenee lu mën a xew rek sama doom la te yaa ne ma woon dugalal sa doom ak say waa kër ci gaal gi te ñëpp mucc waaye suñu borom da ko jàjji foofu ci alxuraan laysa min ahlika innahu amalun ghayru saalih fala tasalni ma laysa laka bi ilm
inni aiduka an takuna min al jahilin maanaam da ko wax ne ko bul jéem a waxati jëm ci affaire xale bi xale bi du sa bokkul sa doom kooku du sa doom mooy ñu dugg rek waaye yow bul jéem a waxati ci mel noonu wax jooju mu ko wax la Seydina Nuux tontu wax dangay gis ne dafa tiit lan la ca teg inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm maa ngi tuub bi jéggulu di muslu ci ñaan la loo xam ne waruma la ko ñaan wala loo xam ne xawma ca dara wa illaa taghfir li wa tarhamni akun min al khasirin te giñ naa ne boo ma jéggalut maanaam damay bokk ci ñi perte sawara laa jëm te Seydina Nuux junni at la wooteel yàlla di ab yonent ulul azmi ci la bokk mooy yàlla ci fi ne Seydina Isa suñu borom nett na ci alxuraan ne ëllëg dana ko taxawal laaj ko ne ko yow yaa wax sa gaa yi ne leen yow yàlla ñaar la ak ñett doomi yàlla nga yaa leen ko wax a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummiya ilaahayni min dunillah di noonu la ko wax yaa wax sa chrétien yaa leen wax ne leen yow yàlla nga yaa sa yaay waaye gis nga tontu la te gis ne ci tiitaange la def lu ko anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummiya xaala subhaanak mooy loolu maa ngi tuub ci dégg gi loolu lay tekk maa yakun li an aqula lahum maa laysa li bi xaq aw kama qaal in kuntu qultuhu faqad alimtahu taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub maa qultu lahum illa ma amartani bihi an abudu llaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan falamma tawaffaytani kunta anta raqib alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim mooy man diirub may nekk seen biir mosuma leen a wax ne man yàlla laa wala sama yàlla loolu mosuma ko wax te lépp xam nga ne mosuma ko wax itam loolu lay wax yàlla boo fa jógee itam man la ma leen daa wax mooy ngeen jaamu yàlla mi nga xam ne mooy seen borom rabbi wa rabbakum mooy seen borom di saa borom loolu laa leen daa wax boo fa jógee nag ca lañ def la ñuy def di wax yi ñuy wax léegi nag boo leen duma say jaam lañ boo leen defee leneen it man wax dëgg yàlla sama yoon nekku ci loolu lay wax maa yàlla loolu la noonu la mboolem ñi ko xam ñëpp kum ci jàjj rek noonu la moo tax yowmal xiyaam faaw ab yóbbal mën faa ñàkk yóbbal boobee nag bokk na ci li ko gën a mën a doon mooy fonk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aywa ak tàgg ko li Sëñ Tuubaa wax ne madihu zaadi ila jinaani mooy tàgg ko mooy sama yóbbal ci aljana sawqul madaihi ila al karimi muhammadin zaadi ila naim mooy sama yóbbal bi gën a kawe mooy fas yéenee di ko tàgg moom sallallahu alayhi wa sallam